voilà léegi nag tey dañuy wax ci wàllum wér-gu-yaram tey loolu mooy présentation bi wér-gu-yaram bu sax bu ànd ak koom loolu yëpp lu ko indi mooy li ñuy wax cellule souche léegi dina am ñoo xamante ne peut-être xamuñu lan mooy cellule souche dañuy développer tuuti rek expliquer fan la cellule souche cosaanoo lan mooy cellule souche soo xoolee écran bi nga gis ni lii nga gis tamu rond te ndaw moom mooy cellule souche moom mooy cellule souche mooy cellule mère maanaam ci lépp tey ci nit ci fii la dooree mooy nekk fœtus bi dem ba nekk bébé bi jóge ci bébé bi dem ba nekk jëmm ji nekk li ñuy wax la personne adulte di nit ki cër bu nekk ci biir yaramam ci cellule bii la commencé ñu koy wax cellule souche loolu yëpp mu ngi commencé ginnaaw sëy fi ñu naan fécondation mooy tey toqantalu ku góor day indi toqantalu maniw am ay walxajaan yu fa nekk ñu tuddee leen spermatozoïde ñooñu ñooy fekk si nen bi nekk ci ku jigéen ñu tuddee ko ovule jigéen su gisee mbaax benn fan bi mu ko njëkk a gis su compté ba mu am fukki fan ak ñeent dafa am benn nen buy génn ci fenn ci ovaire mi benn nen boobu su génnee ci fukki fan ak ñeenteel bi moom lañ tuddee ovule ovule boobu nag su taseeg tey toqantalu man yu benn ci wallax jaani ñu koy wax spermatozoïde benn bi ci gën a baax benn bi ci gën a gaaw benn bi ci ëpp chance suñu jaxasoowee si naan ndaw si ëmb na léegi nag dañuy misaal ne ndaw si dafa ëmb lu si jiitu mooy nen bi léegi ci biir nen bi dafa am jaune d'œuf ci biir jaune d'œuf boobu noonu foofu la cellule souche yi nekk kon lii nga gis écran bi nekk ci biir tamu orange lii mooy cellule souche lii mooy li ñuy wax les cellules mères lii la ñuy wax ndeyu cellule yépp maanaam ñoo door lépp léegi cellule souche yi nii diggante bi ndaw si ëmbee ëmb ci benn weer la ba juróom-ñeenti weer ñetti weer yu njëkk yi cellule souche yi dañuy gën di bëri maanaam dañuy gën di yokk ba am diir groupe cellule bu nekk ci misaal dem nekk benn cër ñi nekk xol bi ñi nekk bopp bi ñi nekk cerveau bi ñi nekk yax yi ñi nekk làmmañ bi noonu la ñuy def ba cër yëpp mat su cër yëpp matee cër bi day màgg di màgg ba si juróom-ñeenteelu weer bi ba xale bi mat ndaw si matu xale mu accouché xale bi juddu moom image bi nga gis nii mais nag ginnaaw loolu avant xale bi di juddu cellule souche yi nga xam ne door nañ lépp dañ leen di jël ñu denc leen ci yuq bi ñoom lan mooy seen rôle maanaam seen mission lan la mooy dañoo mel ni ay pièces de rechange ba nga xam ne bépp cër bu sooxe ci yaram cellule souche yi ñooy ñëw defaraat ko ba mu baax dañuy jël misaal nga am oto bu bees tàkk usine bi jox la pièce de rechange originale yi pièce de rechange originale yooyu mu la jox moo xam muy organe oto bi moo xam muy faaru oto bi phare de rechange moo xam mu nekk pneu de secours yooyu yëpp mu nekk ay organes yu original oto bi saa bu amee lu sooxe soo jëlee ci organes yooyu nga defaat ko oto bi day normal mel ni lu bees kon tey nit tamit am na ay pièces de rechange original pièces de rechange original yooyu ñu ngi ko denc ci biir yuq bi ñoom tey seen mission kon bépp cër bu sooxee ñoom ñooy ñëw dimbali nit ki ba cër bi réparé waat ba normal ñu jël sax si exemple nit ku damm su demee hôpital tabax rek lañ koy mën a defal gannaaw suñ ko joxee ay comprimé pour seral mettit bi ak ay piqûre pour bañ deret bi way mooy anticoagulant yi mais la ci ëpp lañ koy defal dañ koy tabax ñu tuddee ko immobilisation maanaam dañuy téye cër bi pour téye bi cër bi bañ a yëngatu su cër bi yëngatuwul yax bi dina mën a suudewu mais lan mooy suude yax bi li suude yax bi mu ngi jóge ci yuq bi mooy yónni ay cellules yooyu noonu dem former yax bi ba yax bi mën a normal kon lii mooy wane njëriñu cellule souche maanaam yuq bi mooy ñëw tey wéral damm-damm bi ba mu wér kon lii mooy wane ne nit mooy li koy wéral mu ngi ci biir yaramam nit dañ ko programmer loo xamante ne moo koy wéral ki nga xam ne dafa am góom nekkul ne alcool beeg bétadine bi mooy wéral góom bi ñoom dañuy nettoyer pour góom bi bañ a salté góom bi bañ a surinfecté ni ñu ko mën a waxee ci tubaab léegi nag lan mooy wéral suude der bi ba der bi mën a wér cellules souches yi nga xam ne ñoo nekk ci yuq bi ñooy suude der bi suude ba mu wér ba nit ki ñu ne cicatriser na
amatul góom kon lii mooy wane ne ci lu ndaw rek ci exemple yu ndaw yoo xamante ne ñun ñi nga xam ne peut-être ñu si bëri defuñu médecine mais tey lii yëpp may wax seetlu nañ ko gis nañ ko pour wane ne si yuq bi mooy wéral doomu aadama kon nit am na lu ko mën a wéral te mu ngi ci biiram te loolu mu ngi ci yuq bi moo tax jamono ñu toll fii dañuy wax la médecine la thérapie cellulaire maanaam si gis nañ ne kon yuqu nekkete mooy wéral doomu aadama ba da ngay gis ku jabet yuq bi dina defar cellule ba sonn mais day fekk ay yuqam fi mu toll dafa néew nekk 50% léegi nit kooku noonu amatul cellule bu doy pour mën a defar gàddaam bi ba gàddaam bi mën a wér lu muy mujje nag mooy def ay insuline te insuline bi ngay defal ay produits chimiques la nit ki da koy jël à vie wala mu jël ay comprimés à vie te nag xam nañ la muy defar am na lu muy yàq lu ci bëri moo tax nga gis njeexantalu diabétique dafay metti lool léegi nag ñu def taxaw seetlu ne lan moo waral tey suñu yuqu di wàññeeku bi si njëkk mooy ci lekk gi li ñuy lekk ca mbay ma ba niñ koy consommer lépp dafa chimique maanaam kon ñun dafa mel ne li ñuy lekk ay tooke la li ñuy lekk tey poison la beneen facteur bi mooy li ñu tuddee pollution dafa am ñaari xeetu pollution atmosphérique mooy tey saxaar si nga xam ne mooy jóge si pot d'échappement oto yi saxaar yi jóge si usines yi yooyu yëpp tey ay xeetu pollution la yoo xamante ne ñu ngi koy noy muy yàq suñu dënn di yàq suñu yaram di yàq suñuy cellule ba ci kii tox nekk sa wet di tox di ko mukki saay su nekk yow saay bu xëccee ñaar ñett yow jàppal ne xëcc nga 3/4 ba moo tax tey soo jegee kuy tox mu nekk sa wet daw ko wala nga sori ko parce que lu mu tox di nga si toxaale te li gën a garaaw ci tox mooy fumeur passif ki nga xam ne toxul deful dara xetu cigarette bi di saxaar si di ko dugg kooku moo gën a sonn ki nga xam ne nag mu ngi tox benn cigarette par jour kooku su demee ba am 60 ans kooku mënul rëcc ci cancer du poumon kon tox dafa garaaw si nicotine dafa garaaw kon yow suy tox bàyyil tox bi parce que nag tey ñi tox ñëpp dañoo war a parfois dem doxantu ji ba ci pneumologie wala curie fekk fa ñi nga xam ne jàngoro tox moo leen yóbbee loolu su boobaa la ñu xam dëgg ne tox baaxul daanaka sax ña koy defar ñu ngay bind di dessiner anam yu ñaaw yi nga xam ne moom la toxkat di mujjee waaye nag damaa yaakaar ne nit ñi loolu da leen di gën a puus ñuy tox lu bon la. beneen facteur bi mu nekk pollution électromagnétique tey jii téléphone portable yeeg antenne relais yi wifi yi yooyu yëpp tey ñu ngi dimbali parce que jamono ñu toll nii su doon wifi wala connexion internet wala téléphone daanaka du ñu mën def suñu présentation bi daanaka du ñu mën a gagné millions yi ñu gagné waaye nag nam ñuy defaralee noonu la amee ay gàllankoor noonu la amee loo xamante ne tey day gàllankoor suñu cellule parce que ñaare da ngay gis léegi ay góor yu am 25 ans 30 ans takk jabar duñu leen mënal dara beneen bi stop duñu mën a am doom loolu yëpp lu ko andi mooy tey portable yi ñuy faral di dugal suñuy poche tout le temps day nekk di yàq suñuy spermatozoïdes yi nga xam ne ay suus lañ nekk suñuy bourse yooyu la ñuy jël di yàq te ñun duñ ci xam dara mais niñ koy yàqee ndànk-ndànk nga gis ne tey góor ñu bari léegi mënatuñoo am doom bu njëkk problème bi dañ ko daan situé naan ku jigéen ki la ku jigéen kee jaasir waaye léegi góor ñee jaasir loolu yëpp lu ko andi téléphone portable yi nekk suñu poche tout le temps te amuñu lenn lu ko protéger xale yi tamit léegi ñu ci bari seen cerveau yi ñu ngi yàqu ndànk-ndànk te yëguñu ci dara loolu yëpp lu ko indi tamit onde électromagnétique parce que tamit xale bi nga xam ne cerveau mu ngi toll ci période de développement téléphone yeeg wifi yeeg yëpp wër ko loolu day ralentir développement wu cerveau kon donc ku ci bëgg sa doom intelligent amal noo koy maytulee téléphone yi
waaye jamono ñu toll nii nag xale yi sax kenn mënatu leen téye ci téléphone yi mooy seen jeu rawatina Dakar fii xam ne xale yi amuñu espace de jeu. léegi nag ci loolu ñu def taxaw seetlu ñu ne ki nga xam ne yuqam dafa fees del kooku mu wér na péng ki nga xam ne yuqam dafa nekk ba 50% kooku ñu ne dafa wéradi ci loolu nag la ay boroom xam-xam di def gëstu gis benn nit bu am comme exemple bii nii koo xam ne dafa am problème mu xol bi yëpp yàqu na changer xol rek lañ ko mën a defal léegi nag ñoom ñu ne léegi nañ xool beneen méthode boo xamante ne duñu jël beneen xol di ko defal maanaam dañuy jëm ci cellule souche am ñu fexe ba nit ki xol bi delluwaat normal si lañ jëlee ay cellules souche am ci yuqam pikiir ko ñu toog diir gis nit ki xol bi beesaat tàkk mel nii xol bu bees nii lay mel xol bi maanaam boog dafa rajeunir dafa beesaat kon nag ñu ne tey nit ki nekk tey cellules souche yi ñoom ñooy wéral parce que gis nga cellules souche tey niñ def kon yow léegi kon ak cellules souche soxlaatul nit di opérer ay organam di wuti ay organes yu bees mais nag lii nii traitement bi pour ñu defal la ko il faut nga am 37 millions de francs CFA liñ nekk Sénégal la moo tax ma koy wax peut-être ñi nekk Europe mën nañ ko convertir comme ñoom Babette ak Elisamba mën nañ convertir en euros mais fii Sénégal 37 millions de francs CFA moo lay permettre ñu defal la piqûre boo xamante ne dina mën a beesalaat say cër mais nag waxuma dañ koy defee fii Sénégal xaalis bi laay wax fii Sénégal waaye Europe lañ koy defee peut-être médecine bi fii avancé gul noonu mais mu ngi ñëw ndax on a de bons médecins ici kon donc tey ci la kii di docteur Fred Zuli def taxaw seetlu mu ne nit ki nga xam ne yuqam dafa nekk 50% nan lañ koy mën a dimbalee ba yuqam yéegaat 100% ci ay produits yu bio produits yoo xamante ne tamit du laaj muy génne 37 millions maanaam yu yomb yoo xamante ne ñëpp mën nañ ko ba ñi nga xam ne dañoo nekk ci extrême pauvreté dinañ mën a jënd produit yooyu noonu pour mën a faj seen jàngoro parce que nag tey ñu wax dëgg feebar xamul ku pauvre ak ku riche moo tax ku feebar nag lu mu ko jaral dina ko jaral ba mu faju di nga gis nit koo xam ne amul dara mën na lijjanti def ay ketam ba am 37 millions waaye nag si la Fred Zuli ne léegi indil nañ leen solution boo xamante ne soxlawul ngay génne 37 millions da nga siy comp tuuti ci 37 millions yi la ci des nga investir ko yow nga faju ci ay produits bio yoo xamante ne ci garab lay jógee te xam nañ ne nit ak garab dañoo lié parce que ñun ñëpp def nañ science de la vie et de la terre cycle de la vie garab gi mooy noyyi oxygène gaz carbonique génne oxygène ñun xëcc oxygène bi noyyi ko génne gaz carbonique kon ñun ak garab am na lu ñu lié moo tax tey soo bëggee wér ferñeent yi nekk ci garab mën nañ la wéral ci la gis nag benn labo bu nekk Amérique ñoom it di liggéey ci benn ferñeent bu am solo ci affaire antioxydant muy PLT bi ak beneen labo bu nekk France di liggéey ñoom it ci beneen ferñeent bu am solo ñoom it moom tamit yamu ci lool mu gëstu benn pomme bu raar pomme bu noble boo xamante ne moo nekk fële ca Suisse ñu tuddee ko Malus domestica pomme bi soo ko xaree du ñuul parce que moom ay ferñeentam dañ soo xaree rek cellules souche am dañuy defaraat yu bees si saa si teg mu gis ne pomme bi nit su koy jël day yokk gudd fan ay cellules souche am da koy dimbali ba nit ki ay cellules souche am di beesaat ba pare di gën a bëri mu jël pomme boobu di Malus domestica yamu ci mu boole ci li ñu tuddee extrait de cassis jël ay ferñeentam moom it xam ne moom rek lu dul extrait de cassis bi dafa baax ci lépp luy santé cognitive problème mu nerf problème cardiaque problème bët problème articulation problème circulation sanguine ñi nga xam ne même seen système immunitaire amul doole sax day leen di dimbali ba seen système immunitaire sain am doole mu boole ci tamit beneen ferñeent bu nekk ci raisin ñu koy wax solar vitis xam ne dafa baax trop ci lépp lu ñuy wax UV yi comme onde ak li nga xam ne mooy ras-rasu yaram yooyu yëpp lu dul raisin bi rek def cee baax mu boole ci tamit extrait de myrtille xam ne dafa baax trop ci li nga xam ne day gën a leeral bët
day gën a dimbali nit ci fatiguement chronique, problème mu hémorroïde, problème mu diabète, problème mu goutte, problème infection cutanée, problème gastro yooyu yëpp tey rien que extrait de myrtille bi rek da cee baax. mu boole ci nag ñaari ponkali ak antioxydant maanaam soo jëlee antioxydant yi seeni général seeni ponkal seeni VIP muy gliadine bi nga xam ne moo nekk ci blé xam ne antioxydant gënu ko, mu boole ci glycodine cantaloupe bi nga xam ne moo nekk ci melon xam ne tamit antioxydant gënu ko, parce que soo déggee ñu naan antioxydant nañ ko traduire ci terre à terre maanaam mooy dindi xuur yi nekk ci biir yaram xuur yi nekk ci biir yaram antioxydant moo koy génne. Excusez-moi la ma coupé kii. léegi nag tey maay jégalu tuuti voilà léegi nag antioxydant pour ñu comprendre ko ci terre à terre parce que nekkuñu fi ay scientifique haut level mais dañ koy wax ci terre à terre nit xam tuuti mooy dindi xuur yi nekk ci yaram. oxydation antioxydant parce que soo jëlee weñ émaillé ko peinture ko nga bàyyi ko si mbooye bi soo xëyee weñ ba xuur yaram nag noonu la acidité di xuuree léegi nag yaram dafa am antioxydant naturel buy dindi xuur yooyu mais nag comme li ñu naan ñambaas yi pour sër rawatina produit bi naturel di antioxydant bii nekk ci STC30 soo ko ji defee tamit mu gën a génne xuur yi nekk ci yaram kon ñëpp a ko am. léegi nag tey ferñeent yooyu yëpp la ñu boole defar produit bii di STC30 di produit bu mucc ayib di produit du siècle di produit boo xamante ne tey rien que tey yow mi nga xam ne invité nañ la nga suivre présentation bi rien que nga gis produit bi ki la invité na la woon carton bi nga xool ko rek yow presque wér nga ci misaal. non parce que tey nit ku bëgg a wér dafa soxla espoir. produit bi carton bi rek espoir la parce que da ngay xool nii dalaa won ne nature bi yaa ngi gis asamaan ci leer ci produit bi xoolal produit bi rek waxaguma sax la muy def xoolal asamaan ci leer produit gis nga ni mu nekk ay produit sell nga koy gis raisin beeg pomme beeg yooyu yëpp couleur bi design bi rek day wéral STC30 bi xool ko rek wér nga léegi nag muy produit bu mucc ay di produit boo xamante ne santé générale organisme bi moo ko tax a jóg di produit boo xamante ne nekkul médicament pharmaceutique buy faj moom li ko tax a jóg moom mooy dundal yuq bi ba yuq bi mën a dellu fa mu nekkoon su yuq bi delloo fa mu nekkoon ba fees dell yaram bi mooy mën a wéral mbooleem xeetu feebar bu mel ni comme diabète hypertension insuffisance rénale AVC maladie cardiaque cancer tumeur troubles sexuels infécondité hépatite virale prostatite cirrhose du foie arthrose rhumatisme hernie douleur lombaire asthme sinusite ostéoporose mooy ñi seen yax yi fënax drépanocytose ñi nga xam ne dañoo am problème mu deret ak ñi nga xam ne dañoo am trouble oculaire ñi nga xam ne mënuñoo am doom ñooñu ñëpp tey suñu jëlee produit bi seen jàngoro saafaraw parce que dana delloo yaram ba ca la mu ci mën-mënam parce que yaram dañ ko programme pour mu wéral mbooleem xeetu feebar ci yaram donc lii mooy njëriñu STC30 mënuñoo lim lépp nag mais jàppal ne produit STC30 bi képp ko jëfandikoo yow première semaine ba ko jëfandikoo da nga gis changement ci sa yaram dana bees tàkk nga rajeunir ras dañ lépp dañ foo toll sa peau bi di nay maanaam nickel ngay def nice gars yi tam ñu ne looy diwoo sa karaw yi nag di wàcc comme karawu indo weey nag dootoo pose ongle xef moom dootoo pose di xef loolu mooy li nga xam ne de manière extérieure nit dina ko gis ci yow soo commencé jël produit bi parce que li ci biir moom kenn mënu koo gis mais pour wane ne produit baax na rek li nga xam ne moo nekk externe nit dina ko mën a gis
ci moom ku la gis ne la ah diw produit bi amul ku koy jël une semaine rombo fi nga daan romb chaque jour ñu ne la diw sa kanam gi leer na de tay xanaa da nga am xaalis diw da nga rafet fan yi amul kuy jël produit bi te du ko gis déedéet soo doon màgget sax da ngay rajeunir soo demee sa xaritu màgget yi yow yaay doon exception ba parce que da ngay rajeunir ba ñu gis ko ñoom ay problème mu yax yu métteeg ndiglu yu métteeg yooyu yëpp dootoo ci amati dara muy produit bu mucc ayib produit bi tey su ma ci wax moom donc mën na jël présentation bi yëpp mais nag yow fekkee ne tey intéressé na la nekkal membre chaque jeudi docteur Fall dina la jox détail yëpp man damay résumé rek léegi nag nan la ñuy jëlee STC30 bi da ngay jël benn sachet suba teel soo xëyee avant ngay lekk dara maanaam ñaari waxtu avant ngay lekk soo jëlee benn sachet nga sotti ko su suuf làmmañ nga bàyyi ko mu seey ba jeex tak soo ko bàyyee mu seey su suuf làmmañ ba jeex mooy ëpp njëriñ loolu su boobaa produit bi day jaar ci say veines yu ñu tuddee ay sidit yu ñu tuddee les veines carotidiennes fa lay jaar dugg ci deret bi deret bi yóbbu ko mu dem ba ci yuq bi fekk cellules yi nga xam ne ñoo fi nekkoon nii te amul dara lu leen mën a dimbali pour ñu mën a yokk STC30 bi day ñëw dimbali leen ñoom ñu consommer ko ñoom ñu yokku yow mi nekkoon 50% dem ba nekk 100% su fekkoon ne diabétique nga di nga am stock cellule bu doy boo xamante ne mooy defaraat su yuq bi ba mu normal su yuq bi normalé yuq bi commencé defar insuline bu bees yow fi mu toll nii nga dem sa médecin mu xoolal la hémoglobine glycée xoolal la glycémie à jeun lépp ne gongo lépp normal kooku su boobaa danaan la arrêté médicament bi arrêté insuline bi yow wér nga te am na ci cas yu bëri ñoo xamante dañ doon pikiru di diabétique pikirootuñu ñoo xamante ne dañ doon jël comprimé jëlatuñu comprimé STC30 rek lañuy jël ba seen gàttam normal ak loolu mooy merveille loolu mooy tey li STC30 indi de plus parce que nit dafa bëgg wér nit dafa bëgg a nekk en bonne santé moo tax produit bi tey soo koy jël yow da ngay tëbantu comme ni ngay gisee image bi kii dafa wér bay tëbantu kon lii mooy suñu produit phare bu Superlife di STC30 deuxième produit bi mooy li ñu tuddee SIC man ma tuddee ko drone parce que produit la boo xamante ne day dooleel sa système immunitaire ba nga xam ne day dugg sa biir yaram ne coppet virus bi wala bactérie bi wala parasite bi génn ko sa yaram parce que ñett yi bokk na ci li ñu gën a sonal kon donc tey système immunitaire moom mooy sa état majoru yaram moom mooy tey ki nga xam ne bépp jàngoro doomu jàngoro bu dugg sa yaram moom mooy xeex ak moom ba génn ko sa yaram maanaam ñoom ñooy sa soldaaru yaram ñoom ñooy sa état majoru yaram kon donc produit bi di SIC ñu koy wax soin immune care moom njëriñam day dooleel sa système immunitaire ba mu am doole ba nga xam ne tey sa yaram dina am énergie bu doy bu mën a génne mboolem xeetu virus ak bactérie ak parasite sa yaram moo tax ñu ne tey soo koy jël dina la dimbali ba sa yaram xeex ak feebar yi ba ñu dañ sa yaram muy maladie hépatique muy sida muy angine muy amygdalite muy tuberculose muy toux chronique muy infection vaginale nan la ñuy jëlee SIC bi da ngay jël benn sachet matin et soir maanaam suba ak ngoon da ngay sotti sachet bi sa kaas yëngal ba mu seey nga naan ndox bu bari maanaam ci kaasu ndox nga koy def digg kaasu ndox yëngal ba mu seey nga naan nga def ko matin et soir suba ak ngoon soo ko defee suba ak ngoon yow sa yaram dina mën a xeex ak mboolem xeetu feebar bu mën a dugg sa yaram rawatina Covid bi xam ne moo lëmbe àdduna bi ñu naan ko mbas mi suñu troisième produit mooy soin du côlon dafa nekk loo xamante ne cër boo xamante ne ci yaram dafa laaj ñu koy nettoyer soo xoolee ñi xamul côlon lii si image bi mooy côlon tamu jaune maanaam njeexantalu ñam yépp fii la ñuy jaar nekk ay déchets côlon boobu nag dafa laaj nettoyer
ñàkk ko nettoyer mooy indi problème mu biir mooy indi problème mauvaise haleine mooy indi problème ay hémorroïdes mooy indi ay constipation chronique mooy indi mauvaise humeur foo toll nekk en mauvaise humeur foo toll di mer am na ñoo xam fu toll di mer parce que dañuy seere fuñ toll suñu deseeree nag kon tan donc kon muy produit bu mucc ayib boo xamante ne tey yamul rek ci raxas sa colon ba mu set dina raxas sa deret ba mu set dimbali sa colon bi ba mu nekk en bonne santé wér peng dimbali sa foie ba foie bi normal parce que tamit looy gën di jël ay garab foie bi da koy synthétiser noonu mu koy synthétiser day créer ay xuur-xuur ci foie bi xuur-xuur boobu nag dafa war ñu dindi ko kon donc tey jii nii soin du colon bi da koy dindi ñi nga xam ne dañoo bëgg seen suukar nekk à la mode maanaam nekk suukar su normal nañ koy jël ñi nga xam ne dañoo bëgg a jeex nañ ko jël mais nag du benn paquet wala ñaari paquet moo lay jeexal nit ki nag sa poids bi nga xam ne mu ngi formé wu ay at mënul jékki-jékki ne bif wàcc balaa nga koy comprendre ne loolu bif wàcc boobu sax wóorul ndax jëlal butéel rek nga def ci ndox ba mu fees nga jël ko rek sottee ndox bi benn yoon butéel bi day lemu day tafu loolu la ñuy wax ci médecine collabé day collabé kon nag yaram mënul jékki-jékki nga naan produit mu ne faaj su ne faaj moom am problème dina ñëw mais ba pare yow nga changé waale say habitude alimentaire parce que mënoo jël lu lay jeexal ngay lekk pat di gën a yokk li ngay lekk doo def marche doo def sport nooy fooy jeexee parce que say boo naanee mu génne nga dugalaat kon nu muy jeexee loolu jar naa bàyyi xel nan la ñuy jëlee SCC plus bi da ngay bàyyi bay tëdd avant ngay tëdd ngay jël benn sachet nga sotti ko ci kaasu ndox yëngal ko ba mu seey nga naan ko gis nga soo ko defee soo xëyee suba teel lay génn sa biir bi da nga naan ndax lii man sama biir la mës a génn da ko def ba ndaw sa muus ma génnoon sa biir ba mu naan waa lii nu mu demee nii lii fu mu duggee ma ne ko mu ngi noonu kenn xamul donc tey produit bi soo ko jëlee muy SCC plus bi non gis nga tey su fekkee da nga ko jël tey suba soo yeewoo da ngay fecc rek su fekkee crâne serré tout le temps su yeewoo day reetaan rek ba seen waa kër jaawe parce que colon muy deuxième cerveau dafa am benn hormone bu ñu tuddee hormone de l'humeur je pense sérotonine la tudd hormone boobu noonu mooy tax tey ngay mbég léegi nag tey jii nii hormone boobu noonu su fekkee ne yaa ngi seere moom du ko toqal leneen day toqal leneen loolu muy toqal moo tax ngay nekk en mauvaise humeur di mer foo toll donc tey produit du siècle tamit mu ngi nii pour dimbali nit ñi ci problème seere parce que seere bon na parce que gis nga kuy seere tout le temps kookoy hémorroïde kooku mooy am cancer du côlon te cancer du côlon bëri na jamono ñu toll bëri na trop mu ngi def ay ravage beneen produit bi muy la SNC moom lu ko tax a jóg neer yee ko tax a jóg muy produit bu am solo boo xamante ne am na ay ferñeent yu am solo comme lutéine ak ginkgo biloba yooyu xam ne dañoo baax trop ci problème mu neer ba pare dañuy tax nit ki gis-gisam gën a leer kon ñi nga xam ne dañu am ay cataracte ñi nga xam ne dañuy am ay problème myopie ñooñu ñëpp tey mën nañ utiliser produit bii nii di SNC muy produit bu mucc ay boo xamante ne dafa baax trop ci ñi nga xam ne tamit dañoo am ay AVC ñi nga xam ne dañoo am Alzheimer mooy naax ñi nga xam ne tey dañoo am ay dégénérescence musculaire ñi nga xam ne dañoo am glaucome mooy bët yu rëy yi ñi nga xam ne dañoo am problème mémoire maanaam luñ teg fàtte ko ñooñu mën nañ jël produit bi nan lañ koy jëlee produit bi soo koy jël da koy jël matin ak soir maanaam suba ak ngoon da ngay jël benn sachet nga sotti ko sa kaw làmmañ soo ko sottee sa kaw làmmañ nga naan ndox bu bari noonu la ñuy jëlee produit bi maanaam soo xëyee suba nga sotti benn si kaw làmmañ bi sotti si ndox bu bari ngoon nga jëlaat benn sachet sotti ko ci kaw làmmañ bi naan ndox bu bari noonu la ñuy jëlee SNC bi suñu produit nag ay lijaasa yu wér lañ am ñu tuddee ko ci tubaab certification foo ko déggee mooy ay lijaasa yu wéral ne produit bi baax na produit bi saytu nañ ko gëstu nañ ko nit mën na ko consommer ba xalal tey ñun ñi nga xam ne ay jullit lañ am produit am na certification xalal
te xam nañ ne Malaisie bëri na ay jullit kon tey ñi nga xam ne ñooy saytu li jullit war a mën a consommer ba dara du ko ci fekk muy certification xalal ñooñu gëstu nañ ko ak yeneen certification kon produit yu wér la yow mi ñu invité mën nga consommer produit amul effet secondaire ñaara da ngay dégg nit naan la est-ce que amul effet secondaire am na ku ma mës a wax ne kii de dafa naan produit bi waaye dafa jékki-jékki sentir di vertige ma ne ko déedéet yan garab lay jël à côté fekk kookoo ngeeg ay tonnes médicaments yu muy jël ma ne ko ay fruits ak ay légumes kan lay ban effet secondaire la am ci nit kañ la pomme di am effet secondaire ci nit rawatina suñu pomme bi xam ne moo gën ci pomme yi ak yeneen ferñeent yi kon suñu produit amul effet secondaire yow mi nga xam ne ku bees nga mën nañ la comprendre looloo njëkk sa première question produit amul effet secondaire ay produit naturel ay ferñeent fruit lañ jël boole leen nga koy consommer yow nag musuñoo gis ku consommer fruit pomme mu amee allergie bëriwul soo amee tam bëriwul ndax man gis naa façon allergie bu nekk am na ñoo xamante ne allergie dañoo allergie sax ndox donc tey suñu produit ay certification yu wér la am képp koo jox STC 30 doo mës a rus nit ki mu koy jël normal ak yeneen produit doo mës a rus parce que da ciy gis njëriñ nit toog na 8 ans de mariage amul doom jël produit bi am doom man gis naa koo xamante ne toog na diir gisul règle muy benn Cap-Verdien jël produit yi 3 jours 4e jour ba su ma juumul mu gis règle ba jële ci ëmb te kooku gëj na gis règle lu ëpp 6 mois kii si photo bi 8 ans de mariage jël STC 30 ñaari boîte kese yàlla dimbali ko mu am bant bi te xam naa war na am yeneen sax kon donc produit yi ñooy waxal seen bopp la ma ren naan produit dañoo waxu ñooy waxal seen bopp nit am na jabet jël produit bi suukaram normalaat mu arrêté piqûre arrêté comprimé kon tey suñu produit liñ si wax yépp moo am nit ku ko jël gis si njëriñ amul ku dul jël du si gis njëriñ léegi nag ñan ñoo ko war a jël ñépp a ko war a jël parce que muy man di yow xamuñu fan la suñu état de santé toll xamuñu fan la suñu yokku toll kon tey amul kenn ku mënul bañ a jël STC 30 xale yu ndaw yi sax de 0 à 5 ans ñoom dafa am ay posologie yi ñuy jël peut-être ay demi sachet la ñuy jël chaque 3 jours mais à partir de 15 ans jëm kaw ñëpp mën nañ jël produit parce que xamoo sa yokku fu mu toll parce que soo gisee benn rapport OMS nee na soo jëlee 100% ci nit ñi 5% ñoo ci wér muy xale yi door a judd 20% yëpp dañoo am ay maladie dégénérative ay ñii ñu ngi amee tension ñii ñu ngi amee diabète ñii ñu ngi am goutte ñii ñu ngi am insuffisance rénale ñii ñu ngi amee cancer léegi nag 75% yi la des yëpp kenn ku ci nekk am na lu ndaw looy sooxe kon kenn ku nekk si ñun am na lu ndaw looy sooxe ñii estomac ñii ballonnement ñii leneen ak leneen ak leneen ñii ay migraine ainsi de suite kon kenn ku nekk si ñun am na lu muy sooxe kon donc produit ñëpp ko mën a consommer soo ko consommé pour faj benn jàngoro consommer ko pour entretenir sa yaram parce que nit da nga war a entretenir sa yaram sa jardin da nga koy entretenir sa kër da nga koy entretenir sa armoire da nga koy entretenir soo yoreen ay xar da nga leen di entretenir ay ginaar da nga leen di entretenir ainsi de suite lim bi du jeex soo yoree oto da nga koy entretenir parce que oto chaque 1 mois nga dem vidange soo yoree moto ni man chaque 15 jours nga vidé donc tey lépp la ñuy entretenir kon yow sa yaram bi nga xam ne moom tey yow moom lañ la jox fii yaram boobu dafa laaj ñu koy entretenir ndax yaram boobu soo ko entretenirul du tala entretenir leneen léegi nag looloo tax tey Super Life indil ñu mission
muy tey muy man ak yow képp ki nga xam ne jënd na ci produit Superlife da ngay nekk ambassadeur Superlife da ngay nekk représentant wu marque Superlife da ngay nekk koo xamante ne tey da nga war a tey yaatal produit Superlife parce que lu baax ku ko gis da nga koy yaatal say mbokk ak say am di jàmm ak même ñeneen ñoo xamul léegi nag moo tax Superlife ñoom andil ñu mission boo xamante ne dañuy dimbali nit ñi ci wàllum wér ak wérle ci ay produits yoo xamante ne ay borom xam-xam ñoo ko gëstu ba mu leer ñu soo ko teg ci marché bi Superlife tegal ñu benn plateforme boo xamante ne yow tey am nga possibilité toog sa kër di liggéey xaalis bu weex tal am nga possibilité toog sa kër yor sa entreprise am say personnel yoo xamante ne say partenaire lañ donc loolu laa lay ñëw développer ci deuxième partie bi nan nga mën a dem ba toog sa kër di am xaalis moo xam ngay liggéey moo xam nga nekk chômeur moo xam nga nekk femme au foyer moo xam nga nekk retraité am nga possibilité léegi toog sa kër ak sa téléphone portable bu am connexion wala crédit ngay gagné xaalis bu weex tal nga am sa entreprise boo xamante ne soxlawoo dem déclarer ko APIX nga am entreprise boo xamante ne soxlawoo louer local soxlawoo stock soxlawoo fay ay personnel mais entreprise boobu jural la ay partenaires yoo xamante ne dinañ nekk dans les 5 coins du monde ak nag pas benn partenaire wala ñaar mais ay partenaires yu bari mais yow loo xamante ne juste muy commencer ci yow loo xamante ne dina la dimbali ba chaque jour lu mu néew nga am 9600 ba 96000 par jour lu mu néew nga am 100000 ba 1 million par jour entreprise boo xamante ne kenn du la fekk di la sonal wala leneen ak leneen heure bu la neex xëy heure bu la neex wàcc soo ci defee 2 heures de temps mu mën la jural lu dul waxal ñu fay la kon yow mi nga xam ne tey topp nga ma ci première partie bi muy partie santé bi kaay ma wax la tey nan nga mën a toogee sa kër di wax ñu lay fay wax kese ñu lay fay soo dee muuma sax di nga mën li ma lay dee dinañ la fay ñëpp la ñuy fay laa la wax tey laa lay wax loolu te ki indi loolu concept boobu ki ko teg mooy kii nii nekk si image bi di Leite Kane mooy président fondateur Superlife ñi nga gis nii nag ñett ñi ñoom la àndal ñi nga xam ne pour mën a teg entreprise Superlife muy Paul Ner Léo ak Ari léegi nag Superlife ci diir gu gàtt wër na àdduna bi yëpp parce que Superlife nag ñu ngi ko créé en 2017 kon juróomi at la am ci ren mais nag di liir boo xamante ne fi mu toll nii jommal na mag ya fi nekkoon yëpp ndax dafa am indi système bu bees système bu révolutionnaire système boo xamante ne tey dafa méngoog jamono moo tax Leite Kane wax ko ne ñi nga xam ne xam nañ marketing de réseau ñi nga xam ne xam nañ vente direct nañu jàpp ne ca système yu njëkk yi amoon yooyu dañoo obsolète maanaam dañoo xewi système bu bees bu méngoog jamono xew na muy système bii di système Superlife kon nag système boobu tey laa lay ñëw wax léegi nii nan nga mën a toogee sa kër di wax ñu lay fay te wax boo xamante ne doo wax ba merde di wax di bég di tëb fecc di sañse ñu lay fay di consommer produit bu neex ci làmmañ ñu lay fay kon yow tey nan nga mën a nekkee consommateur kon tey naa lay wax tey yow nan nga mën a nekkee partenaire Superlife ci yow mi nga xam ne juste yaa jënd produit Superlife di ko consommer décider publicité def promotion produit Superlife parce que nag bala nga naam ne fa yow su la neexee nga ñëw jënd dong nga consommer say produit dem mais su la neexee nag nga ne man entrepreneur la damaa ñëw pour jënd produit bi consommer ko mais damaa ñëw aussi pour teg sama entreprise à domicile parce que ñaar yooyu am nañ su la neexee nga ñëw jënd produit consommer pour sa wér-gu-yaram
mais su la neexee rek ñëw consommer pour que sa wér gu yaram ak sa wér gi poche parce que nag tey benn cancer mu ngi sonal doomu aadama yi cancer bi gën a rëy ci cancer te docteur mënu ko faj super live rek ko mën a faj muy cancer de la poche parce que ñu bëri am na ñoo xamante ne nekkoon nañ seen liggéey yàqu na ndax Covid bi léegi nag tey nan nga mën a nekkee ambassadeur super live nan nga mën a nekkee partenaire super live di mën a gañe xaalis chaque jour bi si njëkk su fekkee jënd nga benn boîte STC30 à 50 000 francs CFA yow dañ lay tuddee partenaire starter su fekkee jënd nga 2 boîtes STC30 à 80 000 francs CFA yow ñu tuddee le partenaire star su fekkee yow nag jënd nga 8 boîtes 10 boîtes STC30 à 380 000 francs CFA yow dañ lay tuddee partenaire suprême plus bi nag am na lu muy tekk dinañ si ñëw léegi nag tey su fekkee jënd nga 22 boîtes STC30 à 750 000 francs CFA yow dañ lay tuddee partenaire super kon ñeenti pagaam jàpp ko muy starter star suprême plus super bu la ci neex jël bu la ci neex duggee yow yaay tànn ca bu la neex su fekkee nag da ngaa tànn starter may nañ la 60 jours pour nga upgrade nga nekk grade bu la neex encore su fekkee da ngaa tànn grade star mooy 80 000 ñi may nañ la 90 jours pour nga upgrade def grade bu la neex su fekkee da nga nekk partenaire suprême plus may nañ la 120 jours pour nga upgrade nekk super su fekkee super nga nag yow doo upgrade parce que yow yaay membre VIP super live te bonus super live yëpp nag super yi moo koy gagné moo tax même soo nekkee starter gaawal upgrade nekk super live nag dina la fay ba si juróomi niveau pour ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci début bi maanaam am na yeneen nee bonus yi dem na ba 9 bonus mais tey juróomi bonus rek laa lay wax maanaam ci yi la super live mën a fay bi si njëkk mooy prime de parrainage direct parce que nag mbir moo gis rawatina mbiru super live bi kaka xam dañ ko xamal ki fi dugg dañ ko fee dugal maanaam ci naka yow jënd nga pack bu starter yow mi tey ñu invité suivre nga opportunité bi intéressé na la bëggoo mu rëcc la yoragoo 750 000 mais yor nga 50 000 nga jël pack bu starter bu njëkkoon dafa nekk 45 000 moo def 45 000 continué ba léegi mais 50 000 la léegi nag soo jëlee pack bu starter nga invité sa ñeenti xarit ñoom it ñu suivre parce que lan moo neex ci liggéey bi mooy yow da ngay invité rek soxlawoo naan nit ki non produit bi day def lii ak lii ak lii wala major il faut nga former ma xam produit bi lii ak lii ak lii déedéet yow del suivre tous les jours présentation loolu mooy meilleure formation bi parce que la répétition est pédagogique même chose dañuy wax tous les jours mais pas avec la même énergie tey jii yow invité rek mooy sa rôle fii si super live sooy door a dugg le temps ngay def 1 an wala 6 mois sa xel neex nga comprendre mais tey li gën a neex mooy yow invité rek yow jël nga pack bu starter invité nga sa ñeenti xarit ñoom bi ñuy ñëwee ki si njëkk ñëw ne moom pack bu starter lay jël yow ñu fay la 7500 parce que yaa ko dugal nga dugal keneen kooku jël pack bu star ñu fay la 9000 nga dugal keneen kooku jël pack bu suprême plus ñu fay la 18000 nga dugal keneen kooku jël pack bu super ñu fay la 24000 francs CFA léegi nag su fekkee da nga jël pack bu star nga invité sa xarit ñeenti xarit tamit ñu suivre présentation bi mu intéressé leen ñoom ñu ne dañuy dugg ki njëkk ñëw jël pack bu starter ñu fay la 9000 ki si topp jël pack bu star ñu fay la 18000 ki si topp jël pack bu suprême plus ñu fay la 36000 ki si topp jël pack bu super ñu fay la 48000 francs CFA su fekkee nag tey yow da nga jël pack bu suprême plus mooy bu 380000 nga invité sa ñeenti xarit ki njëkk ñëw jël pack bu starter ñu fay la 9000 kon imagineel ci benn semaine nga dugal 10 starter wala ci benn jour am nañu ko mën nga dugal 10 starter yow ñu fay la 90000 ci jour bi te loolu mooy juste li ñu lay joxagum mooy li ma tuddee tey li la super live di jox di Dakar beeg njambaan boobu noonu ngay tàqamtiku ba waaw lii tàqamtiku la rek tàqamtiku kaay la am na yeneen yu ñëw ci suuf
léegi yow sa beneen xarit bi jël pack bu star ñu fay la 18 000 francs CFA kon imaginez ci benn jour wala ci benn semaine nga dugal 10 star nga am 180 000 sa kër juste invité ay nit présenté woo convaincre woo defoo dara yow lan ngay def invité après suivre ki nga invité kese kooku dugg su fekkee kooku am na ay question yow mënoo ko répondre question yi nga ne xaaral ma docteur Fall wala ki ma dugal wala ki ma invité woon wala major ñu expliquer ko mu gën a leeraat ci bopp bi kooku jël benn pack yow imaginez 180 000 par semaine en 4 semaines tu as combien presque 500 000 ou 600 000 nga am 600 000 sa biir kër même su fekkee yaa ngi liggéey tous les jours loolu doole ko salaire nga xool looy am par mois nga xool yow seen kër non ce style de vie day changé juste 10 personnes par semaine léegi nag su fekkee ne nag da nga dugal ay benn keneen ki jël Suprême Plus nga am 105 000 donc imaginez 10 personnes par semaine 380 000 nga am 1 050 000 en un mois tu as 4 millions tu fais cet objectif 10 la par semaine nga fixé wu ko en un mois tu as 4 millions su fekkee ay super nag ñoo dugg nga am 10 super par semaine lii am na ñu koy def par jour am ñu koy def par heure mais damay wax par semaine pour yow mi ñu invité ki ñu invité xel bi xaw a kii balaa ma naan ko par jour am na ñuy gagné fii 1 million mu naan ma non ça c'est exagéré c'est pas exagéré de super live day fay de manière exagérée waaw xaalis bu bëri waaye nag exagéré wul lu am la imaginez nga am 96 000 fois 10 ça te fait 960 000 en 4 semaines tu as presque 5 millions juste yow mi investir 380 000 si sa benn entreprise à domicile entreprise boo xamante ne fayoo location fayoo personnel fayoo technicien de surface fayoo gardien am yoroo stock juste avec ton téléphone nga mën a am 5 millions par mois c'est possible juste defal le premier pas nga xool ñu woon la stratégie parce que ñu ngi seeg naax stratégie léegi nag tey su fekkee yow da nga jël pack bu super mooy pack VIP bi nga invité sa benn xarit mu jël pack bu starter ñu fay la 9 000 nga invité keneen kooku jël pack bu star ñu fay la 18 000 nga invité keneen kooku jël pack bu Suprême Plus ñu fay la 105 000 donc imaginez en une semaine tu as 10 Suprême Plus yu dugg sa réseau 1 050 000 boum en 4 semaines 4 millions 200 ou plus 4 millions mooy brut bi quoi mooy Dakar bi quoi waxaguma sax yi nekk ci suuf su fekkee nag dugal nga super benn super boo dugal am nga 210 000 kon imaginez sa objectif nekk 10 super par semaine tu as 2 millions 100 par semaine non kuy am 2 millions 100 par semaine est-ce que doo démissionner sa liggéey parce que mënoo am salaire bu ñu lay fay 2 millions 100 par semaine parce que même les députés seen salaire 2 millions par mois à part yeneen avantage yi ñu am mais 2 millions 100 par semaine am na ñu koy am par jour 8 millions par mois super live rek a mën lu mel nii donc lii moom mooy li la super live mën a indil beneen bonus super live mooy li ñu tuddee prime de roulement mooy lan mooy bonus de roulement bonus su bërëngu maanaam super live dafa am ay bonus yoo xam dañuy bërëngu ba di la dal moo tax soo tradé fii moom xaalis rek ngay am ku tradé super live am xaalis parce que dafa am ay bonus su bërëngu bonus de roulement bonus de bërëngu yi yow da ngay toog mu la naan tay di la mbëkk muy lan yow tey yaa nekk nii ci kaw nga dugal Elise comme man sax man maa nekk nii man major maa nekk nii ci kaw ma dugal Elise jël pack bu starter mooy bu 50 000 ma ne ko Elise dugal baax na mais Elise mu jël pack bu starter
réseau mu ngi am ñoo xamante ne ay 750 000 wala ay 2 millions la ñu war a duggee dal na ma ak ku nekk Casamance Joséphine 50 000 la duggee mais ñi mu dugal ay 2 millions 250 000 lañ duggee presque 4 personnes ou 6 personnes 2 millions 250 lañ duggee moo tax tey bul xeeb kenn ku am 50 000 nee ko kaay dugg gaaw man soo amee 30 000 sax mën na la indil ma teel la nga dem jël yeneen 20 000 yi léegi Élise mi ma dugal mooy Joséphine par exemple Joséphine dugal Fabrice jël pack bu super ñu fay Joséphine 24 000 dencal ko 93 000 man ma am ci 93 000 ci bonus bu bërëngu toog muy dox Joséphine jël fii pack bu star invité mami man xaw ma mami xamaanoo ma mami Joséphine gagné ci 48 000 ñu dencal ko 93 000 man ma am ci bonus bu bërëngu 69 000 maanaam bonus bi bërëng nañ ko ba mu ñëw ci man kon donc super life dafa magnifique plan wu super life amul beneen plan bu koy égaler moo su ma gisee kuy égaler super life wala naan non c'est-à-dire comprendre dara pour nga comprendre super life jegeel ki la dugal su fekkee wanu la xoolal moom ki ko dugal su fekkee ne moom mu ngi nelaw xoolal ko ka ko dugal yéegal ba ca kaw ba sa marraine ba dañ lay dimbali bul limité wu ci ki la dugal yéegal jëlal échelon bi yeneen membre yi sax soo leen koo ci lamb mu wan la kon bul limité wu ci ki la dugal su la wanul xoolal ña sa kaw wala ki la dugal peut-être amul temps wala comprendre système bi yéegal ca ña comprendre système bi parce que soo nekkee ci activité da ngay fexe xam ruq-ruqaan yépp soo xamee ruq-ruqaan yépp fii super life da ngay dem léegi nag tey ci bonusu bërëngu bi rek xoolal ñii ñëpp gañe nañ ci parce que kii tey moom starter bi moom moo dugal super bi ñu fay ko 24 000 dencal ko 93 000 bërëng kii 24 000 bërëng kii 48 000 bërëng kii 21 000 maanaam ku si nekk séddu na ci système bi sédd na ku nekk maanaam sédd nañ leen 93 000 jox leen ko ñoom ñëpp kon yow mi ñu présenté opportunité bi tey fexeel nga dugg tey parce que bonusu bërëngu bi su la fi fekkee da ngay toog muy dox te ñun nag bëgguñu kuy toog nag dañuy bëgg ngay bouger muy dox affaire yi di bërëngu di la fekk si donc tey yow mi nekk super life am nga possibilité duggee 50 000 maanaam génne benn yoon xaalis di gagné xaalis ci système bi ba am xaalis boo xam ne moo la upgrade loo parce que tamit tey nit ki soo yoree même sa propre entreprise buy door a commencer dañ ciy ñeme investir loo am investir ci waaye loo gagné lekk entreprise ba doo ko mën a booster yow da nga koy investir mais li gën a neex ci business bi ñuy def muy marketing de réseau ñaari mbir ngay investir muy sa temps ak peut-être say déplacement pour dimbali ay nit wala jënd connexion loolu mooy sa investissement loolu moo la mën a jural ay millions. Quatrième bonus bi mooy prime des pairs mooy lan ñaari nit yu dugg sa réseau rek am nga xaalis ñaari nit yu dugg sa réseau moo xam nga dugal leen nga ñàkk leen a dugal am nga xaalis parce que ñun li ñu indi si réseau bi mooy pour ñu gagner ay revenu passif ñëwuñu pour gagner ay revenu actif mooy li nga xam ne def nga effort mu ñëw mooy comme ni nga invité nit mu dugg nga pare ne ko direct loolu mooy revenu actif. Revenu passif mooy li nga xam ne defoo effort bu metti di gagner xaalis bu bari muy lan da nga construire un système boobu di la jural xaalis chaque jour parce que moment bi ngay construire système dina metti mën na nekk benn 3 mois benn 6 mois benn 1 an benn 2 ans benn 3 ans benn 5 ans nga construire ce système ba système boobu après permettre la ngay gagner xaalis chaque heure chaque minute chaque seconde loolu mooy conception wu réseau mooy nga bâtir benn mbir boo xamante ne moo xam nga nekk fi nga ñàkk fee nekk chaque jour chaque heure chaque minute chaque seconde am na kuy dugg moo xam fu mu ngi duggee États-Unis mu ngi duggee Canada mu ngi duggee Casamance mu ngi duggee Guinée-Bissau Guinée Conakry chaque jour daal affaire yi ngi bouger di dugg mais yow fekk na nga teg système bi mu am duplication ku nekk di gagne parce que jàppal ma jàpp la ku nekk di am
léegi nag mooy pairing bi saay bu ñaari nit duggee ci réseau bi nga gagné xaalis su fekkee ñaari starter la nga am 4800 su fekkee ñaari star la ku nekk indi la 100 points nga gagné 9600 kon nit mën na gagné fii Super Life chaque jour 9600 moo tax yow mi nga xam ne yaa investir 50000 mën nga am 20 paires par jour 20 paires yi mooy lan mooy ñi duggee Sénégal ñi duggee Europe yow dugaloo ci ay nit de yow peut-être ñaar nga dugal mais ku nekk di dugal jàppal ma jàpp muy dem yow mën nga toog chaque jour yow mi investir 50000 di gagner 27600 francs CFA par jour man bi may manœuvre maçon 1500 laa doon gagner maanaam yor di jottali gars yi briques yeeg ciment yeeg di mélanger di yor ataaya beeg yooyu 1500 laa doon am par jour kontaan bay bëgg a dee for saaku yi nag dem jaay ko benn bu nekk juróomi dërëm ñëmën raax ak taf daan am 3000 xam naa léegi sax évolué na ñëmën raax def naa léegi ñu ngi 5000 par jour mais yow imaginel yow sa biir kër ngay gagner 27600 par jour c'est du balèze maanaam mën nga am 828000 francs CFA ci bonus passif revenu passif mooy loo xamante ne soxlawul ngay def effort di ko gagner maanaam genre toog muy dox la bëgguma wax ay toog muy dox parce que nit ñi dañoo foog suñu ñëwee fi dañuy toog muy dox mais il faut nga construire benn affaire toog muy dox maanaam mën nga am 828000 francs CFA par mois yow mi nga xam ne yaa investir juste 50000 Super Life yow mi investir 80000 Super Life mën nga am 28 paires par jour loolu jural la 112800 francs CFA par jour mën nga am 2 772 000 le mois yow mi investir juste 80000 Super Life yow mi investir juste 380000 lu mu dee loo daanu mën nga am 48000 francs par jour 48000 par jour pendant 10 jours 480000 la pendant un mois presque am nga 2 millions te mën nga am lu ëpp loolu mën nga am 200000 par jour 500000 par jour 1 million par jour ñi nga xam ne dañoo investir 750000 loo daanu mën nga am 96000 par jour 96000 par jour 10 jours di 960000 yeneen 10 jours 960000 yeneen 10 jours 900 presque am nga 4 millions ñooñu mën nañ am par jour 1 million am na ñu koy gagné fii ci réseau bi ñooñu mën nañ am par jour 2 millions ñooñu mën nañ am par jour 10 millions lu réseau bi di gën di dem ñuy gën di am xaalis kon donc ca la nga investir ca doole loolu ngay amee loo mënti investir na bu ko xeeb soo amee 50000 commencé parce que commencé 50000 mooy bañ a commencé dara parce que da ngay gis nit présentation bi neex na major li mu wax neex na man de bëgg naa dugg Super Life waaye damay dajale looy dajale 50000 francs CFA nit mën na ko dajale ci benn 24 heures ci benn 30 secondes mën nga tax am nga 50000 francs CFA parce que su fekkee nag yaa ngi entreprendre yaa ngi bëgg a def benn affaire bu bees énergie bi ngay dégager koo dem soo ko nee damaa soxla 50000 dans une semaine ma delloo la say 50000 soo bëggee sax dinaa la mayaale 5000 tegal la ko ci du intérêt de mais dama la ko may maa la ciy tegal muy 55000 da lay abal 50000 nga commencé sa réseau soo gëmee sa bopp balaa 2 jours nga fay ko xaalisam parce que képp ku nga xam ne tey yaa ngi lancé wu suñu activité yaa ngi lancé wu ci entrepreneuriat et kii di entrepreneur mooy ki nga xam ne am na capacité wu def levée de fonds mooy lan war nga démarrer benn activité diw damaa soxla temps mu jox la ko parce que da ngay gis tey benn jigéen ñu ndayale ko ba ñu wax ko lii lañ la war defal dañ la ndayale wala njëkkee le xamul leneen rek leneen mu génn balaa une semaine mu génn 1 million wala 2 millions yàq ko si zéro te du ko andil dara en retour su paree sa ëllëg sa day lépp xaalis doo am lu mu ndekkee donc tey lii ma lay présenté yow mën nga am le minimum muy 50000 pour démarrer si diir gu gàtt sa 50000 yooyu nekk presque 2 millions wala 800000 fekk 1 mois nga nekkat ci beneen level di monter di dem parce que bii business de vie la business boo xam ne soo si duggee da nga ko war a def à vie te soo koy def à vie nag ñetti weer yu njëkk yi war na ferñeent yi feeñ ci yow su fekkee sérieux nga ci li ngay def 6 mois yi si tegu nga nduru beneen nit parce que tey nag nit ko am xaalis ak amul xaalis bokkul
ah style de vie day changé de xaalis day changé style de vie de ah nee nañ moom mën nga juddu ñàkk waaye soo dee ñàkk yaa ko teg sa bopp li fi nekk ci opportunité comme super life ngay jóge fii nii te amoo dara non kon nag ça veut dire que saa yow ah du bi am xaalis am na su njëriñ de gars yi dina l'argent ne fait pas le bonheur waaye nag xaalis dina permettre nga am choix de di nga am choix de ndax tey mos ñoo gis pauvreté nekk bonheur de ah nit naan man sax su ma amul dëkk si ay néegu ñax di bég déedéet bég te bokk ak dara loolu na kenn feebar nga xool foo koy yóbbu dem nga yóbbu ko public bi gars yi di la xeeru waaye soo amee xaalis privé nga koy yóbbu donte yàlla yor wér waaye nag tey mooy am na njëriñ de am na boo xam soo fay dugg moom suñuy accueillir ko am ak ko amul moom beneen mbir la yàlla nañu yàlla may ñun ñëpp ñu am léegi nag 5e bonus bi mooy prime fin du mois mooy lan ginnaaw bonus li tax ma la doon wax sànq bonus yi ma lay limal ci kaw yëpp genre tàqamtiku kaay la maanaam Dakar la dañ la ko jox pour ngay tàqamti jéem a njee tuuti rek bonus dëggantaan njaay bi xaalis dëggantaan njaay bi bu gën a bëri moo nekk nii parce que yi ci kaw dañ lay jox juuti nga xam kii moo tax tey super life ku fi dugg am fi benn 1 million maa ngi jégalu am naa njóobee ni la super life ku fi dugg am benn 1 million wala benn 5 millions foog ne am nga alal yow kon gisoo dëgg maamu super life yu ñu am na ñuy gagné super life 50 millions par mois ñooñu ngay teg sa bët moo tax man j'adore la marraine moom foofu lay teg bëtam ñay gagné ay 90 millions kii te ñooñu sax am 90 millions loolu dara si ñoom ñu ngi wutaat 1 milliard donc tey opportunité bi loolu mooy njëriñam léegi nag yow super life mën na la fay salaire à vie mais pour salaire à vie bi nga bokk ci saay bu la super life il faut nga dugal ay nit saay boo dugalee ay nit super life dina la fay 80% de say bonus dencal la 15% sa compte épargne pour chaque weer mu la siy jëndal ay produits parce que tamit business di marketing de réseau boo xamante ay produits la chaque weer nit ki war na jënd ay produits mënoo nekk nag super life di la may opportunité nga am produit bu lay may wér di la may xaalis foo toll te yow nag doxaloo système boobu soo ko doxal nag du dox parce que tey da ngay gis tey baykat bi su jëmbatul grain su jëmbatul jiw bu baax su ko jëmbatul danul am garab bay am gerte mais su jëmbatee am centuple kon nag super life da ngay jëmbat 15% am lu tolloog 80% ca la nga jëmbat 200% sax ngay am imaginez ku dugg 80 000 di am 2 millions par mois kooku amul midi centuple ca la mu jëmbat kon nag tey bonus bi loolu lay reflété super life saay bu la fayee da lay dencal 15% pour sa njëmbat parce que da ngay gis baykat yi suñu demee ba récolter denc seen grenier jaay lenn li consommer lenn li dafa am lu ñuy denc pour jëmbataat ko saison bi ci ñëw kon yow saay boo fayee ko tamit super life da lay dencal 15% mu nekk sa jiw boobu chaque weer ca la war a jëndalee loolu mooy première condition bi deuxième condition bi mooy super life ne la yow fexeel ba dugal 10 personnes kon yow mënoo wax ne sa portable am 256 contacts mënoo ci am 10 personnes yoo xamante ne ñooy ànd ak yow ci li ngay def loolu su fekkee mënoo ko ñëwal ñu former la dugal super life ñu former la nga xool nan ngay développer créer ay relations parce que am na sax ay livres yoo xam da koy lire di nga xam nan nga mën a créer ay relations comme comment se faire des amis dans Carnegie kon yow seetaatal sa bopp parce que business bi soo si duggee nag business su relation la business su nit la say produit nit ñi la ñoom ñooy doon sa réseau ñooy nekk sa richesse ñooy nekk sa capital kon nag soo amul ay nit ni politicien mënoo def business bi mais nag la bonne nouvelle mooy soo mënul amee ay nit ñun mën nañ la former ba nga dindi loolu yëpp nekkoon ci yow pour mën a la dimbali nga mën a am nit loolu parce que fii business su dimbalinte la business su générosité la nit ko lu mu manqué rek am na luñ ko koy fakkalee ba loolu dootu ko manqué kon soo ñëwee fii tamit nangu ñu former la oyof parce que business bi du business pour ñu diis soo diisee mënoo def suñu business bi
soo tayalee mënoo def suñu business bi soo négatifee mënoo def suñu business bi ki ko mën def ku oyof nangu sawar ñoo mën def suñu business bi am na gëm-gëm parce que business bi soo amoon ay rêve nga yaakaar mënoo ko réaliser ko mën a réaliser sa rêve yëpp dañuy possible kon donc soo amee 10 personnes 10 yooyu nga dimbali leen ku nekk dugal 10 ñooñu ku nekk dugal 10 ba sa 5e génération dañ lay fay sa salaire ba sa 5e génération fu sa génération tollu nag fa lañ lay fayee su fekkee si yow si première génération nga yem 17500 nga yem par weer su fekkee si 2e génération nga yem di nga am 175000 plus 17500 par weer su fekkee dem nga ba 3e génération di nga am 1,500,000 par weer plus 175000 plus 17500 su fekkee rek dem nga ba 4e génération di nga am 15 millions par weer plus 1 million plus 175 000 plus 17 500 su fekkee nag dem nga ba 5e génération yow nga am 125 millions comme salaire ñu doole la ci 15 millions doole laat la ci 1 million 500 doole laat la ci 175 000 doole laat la ci 17 500 loolu la Super Life di jox boole loolu yëpp soo ko xayma mu nekk ci 141 millions 692 500 nit mën na ko gagné fii Super Life di salaire bi nga xam ne mën nga ko am à vie te looy gën di dem muy gën di yokk loolu la xéwal boobu la Super Life mën a indi fii muy salaire à vie bi nga mën a am Super Life muy lu am solo loo xamante tamit tey jii tamit beneen mbir am na ci Super Life mooy mën nga dugg Super Life nga am li ñu tuddee profil de carrière maanaam tey yow mën nga am carrière fii ci Super Life parce que da ngay gis nit naan la non damaa bëgg am carrière fi may liggéey damaa bëgg am promotion fi may liggéey Super Life mën nga fi am carrière parce que di nga gis nit mu nekk ci benn entreprise liggéey fa 40 ans pare ñu defal ko po bu neex ne jàmbaar la woon ku mënoon liggéey la ku amoon fulla la ku amoon la après defal ko po bu neex mu dem këram retraité ah bi mu retraité ñu diviser salaire am par 3 di ko fay par 3 mois léegi dégg naa peut-être par weer la su dee góor mu dóor xaftaanam dóor kapateem yor satalaam ak kurus beeg jàkka-jag ak grand place stress di ko rey AVC diabète AVC crise cardiaque mu dem noppalu mu nekk lu pénible bàyyi fi ndono pour ay doom parce que liggéey na toute sa vie salaire am mënu ko woon permettre mu joindre les deux bouts amul woon temps bàyyi fi héritage bàyyi fi dara et ses enfants du ñu am départ bu baax suñu amul chance kenn réussir ci école yoraat fin bi mu nekk situation bu pénible yow nga liggéey 40 ans de vaillant service ci benn entreprise wala ci benn système après nga toog sa retraite tu n'as rien xam yenn paa yu jàmbaar da ciy nekkaat di liggéeyaat di xoolaat yeneen liggéey ñu mën a def fee man gis naa koo xamante ne retraité na ci benn service après di def ay prestation ci service boobu noonu ñu koy fay prestation yi retraite bi moom dem na ba pare mais comme mënul toog gars yi soxla ko muy def ay prestation léegi di travailler à vie su fekkee kooku amul kër nekk ci location nekk ci fitna y a beaucoup de choses yoo xamante ne ñu ngi koy gis suñu quotidien et bëgguñu ñun àgg ci loolu mais heureusement Super Life est là di ñu may benn profil de carrière boo xamante ne tey suñu amee 3 millions mu dugg suñu poche ñu nommé ñu leader 6 millions Saphir leader 15 millions Ruby leader 30 millions Emerald leader 60 millions nga nekk Crown Diamond ba pare ñu lay fay 5% chaque année comme dividende xool ki liggéey 40 ans amul sax action ci entreprise bi ñu doon liggéeyee lu dul ay augmentation de salaire ay prime après retraite doomu patron bi ñëw ëpp ko xaalis mais yow Super Life gis nañ tey la grande dame madame Lay di cheminer ba nekk Crown Diamond 2 ans d'activité à Super Life
mu nekk actionnaire société bi yow mën nga ko man mën naa fa àgg kenn ñëpp mën nañ fa àgg moins de 6 mois après ou 3 mois mu nekk double crown diamond maintenant madame Lay mu ngi double crown diamond elle pèse 90 millions ba pare ay action yokkat nekk 10% chaque 3 mois mu am ci chiffre d'affaires ñu fay ko loolu maanaam Superlife dalay soo eggee ca kaw moom dalay mbéj ak ay millions rek triple crown diamond nga am 150 millions crown ambassadeur 1 nga am 300 millions crown ambassadeur 2 nga am 450 millions super crown ambassadeur 1 nga am 1 million de dollars ñu weccee ko CFA mu nekk 600 millions de francs CFA soo amee 600 millions looy namm super crown 2 nga am 900 millions founder ambassadeur nga am 1 milliard 200 nga nekk milliardaire millionnaire en dollars milliardaire ak yeneen avantage Superlife dina la tabaxal kër dina la jox ay 4x4 joxaat la yeneen reconnaissance loolu la entreprise bi nga xam ne yow ñafe nga pour moom it day ñafe pour yow Superlife dafa pare ñafe pour ñun te système bi lépp a pare yow amul dara loo fi inventé wala looy def da ngay ñëw rek prêt à porter la jël dem demel ni kër clé en main demel ni oto clé en main am nga sa permis lépp da ngay ñëw rek taal mu naviguer yóbbu la ba fi nga destination bi nga bëgg rendez-vous au sommet la ñuy wax donc loolu mooy opportunité Superlife bi ma la doon partager tey muy opportunité boo xamante ne changé na ay style de vie yu bari fii Sénégal du ma dem ci et à travers le monde man personnellement samay début Superlife neex la def ba ni mu toll ba fi mu toll nii parce que lu tax mën naa la samay début dama lay expliquer juste yow parce que da ngay waaj a nekk débutant pour te dire mbir mi soo si duggee nga ñafe ci di nga ci gis njëriñ parce que def naa ay réseau marketing yu bari ay réseau yoo xam toog naa fa 5 ans fidèle loyal mais li ma fa gagné lu ëpp ci xaalis ak la ma fa dugal ci xaalis moo ëpp la ma fa gagné sama gain bu ëpp bu gën a mag foofu 180 000 la francs CFA donc imaginez quelqu'un qui a fait 5 ans ci benn entreprise di dem formation 2000 formation 3000 formation 50 000 au final sur 5 ans su dajee li mu gën a gagné li gën a mag 180 000 la am na ci beneen entreprise boo xam ne def naa fa 2 ans ou 3 ans li gën a mag li ma fa gagné peut-être ñaari yoon laa ko fa gagné 100 000 la maintenant Superlife ba ma ci concentré woo grâce à la grande dame la marraine ci 3 mois j'ai pu avoir 5 millions actuellement dépassé naa loolu man xam ne de 2015 peut-être 2014 2015 à 2020 ba mai 2020 moto rek laa doon dawal su ma oto sax su ma ko daan xalaat damay xalaat ay oto bu 1 million 500 nan laay lebee xaalis banque jënd oto ainsi de suite mais c'est grâce à Superlife ma jënd sama Ford Focus jënd sama benn terrain à Sébikotane loolu yëpp si diiru 3 mois donc pour dire que yow mi nga xam ne invité nañ la fii man ni nga toogee woon di déglu noonu laa toogee woon doon déglu ni nga toogee tey di réfléchir naan waa kii li muy wax nii neex na de man noonu laa toogoon di déglu ay nit ñu naan changé nañ seen vie léegi ñu ngi régler seen business yu bari ma naan waa lii moom neex na de mais nag neex boobu balaa nga naan naam ne fa dama jël sama vie en main jël sama xaalis investir jëmbat ko Superlife et sama première récolte li ma sa récolté tarkal la di préparer yeneen récolte yi donc comme man mën naa ko def yow mën nga ko def comme madame Lay mën na ko def yow mën nga ko def parce que business bi y a pas d'exclus ñëpp ko mën a def muuma sax mën na ko def
su dee mooma ba nekkoon suñu koñ xam ne ëmmay rek lay wax kooku mën na ëmmay ba dugal nit ci super live ba lekk ci xaalis kon yow tey mi yow mën a wax mën a gis mën a jàpp ci loxo nit nekk leader nekk responsable nekk entrepreneur ou entrepreneuse mën nga def activité bi comme ñun mën nañ ko def yow mën nga ko def et que comme ni ko docteur Fall di waxee super life géej la ku am ku du luus nga ñëw tànk naan ku am camion citerne nga ñëw duy ba doyal dem verser ñëwaat jëlaat ku am nag moto pompe nga branché tàllal ko ba sa kër mu lay rootal tout le temps loolu am na super life te ñun ñi ñëpp ci tànk loolu lañ nekk pour am la liberté financière xanaa yow bëggoo liñ tuddee liberté financière maanaam nga am pouvoir de choix soo bëggee jënd sans contrainte nga jënd doo xool prix doo xool dara lu sa njaboot bëgg nga jëndal leen école bu ñu bëgg a dem nga yóbbu leen say parents nga leen yóbbu leen dans les meilleures cliniques avec les meilleurs médecins suñu soxlay évacuer nga évacuer leen sans stress et loolu yëpp c'est bien possible ici avec Super Life juste nga jël décision investir 50 000 minimum wala 750 000 je t'assure fii ak diir sa vie day change parce que opportunité bi liñ ma ci waxoon rek soo ko ñëwee ñu présenté la ko nga raté ko nekk ci leneen raté nga une partie de ta vie parce que opportunité bu dul gaaw a ñëwaat la et dañoo nekk ci monde boo xamante ne univers boo xamante ne dafa bëgg vitesse nee nañ nag comme dafa bëgg vitesse su moment bi excès ci opportunité bi excès su condition yi yëpp même su matagul yow saisir ko rapidement rek nga dem kon donc tey loolu laa la indiloon comme présentation Super Life di la jaajëfal bu baax parce que tamit wax ñu lay déglu sant la yow mi nga xam ne depuis 1 heure de temps ou 1 heure 30 yaa ngi toog di ma déglu maa ngi lay sant te di la wax ne tey opportunité bi bum la rëcc jëlal sa décision tey dugal tey même soo amee 50 000 dugal su fekkee nag am nga 750 000 wala 2 250 000 nga tijji sa binaire décide-toi tey nga def ko tey n'hésite pas soo hésiter rek yàq lépp mais soo décidé woo nga dem parce que ñi réussir ñu bëri duñu hésiter duñu douter su ñëwee rek dañ koy song mu dem te ñooñu di ko song ñooñooy am résultat dans le monde parce que tey c'est pas pour rien téléphone portable ñi ko doon créé hésité wuñu lampe ñi ko doon créé hésité wuñu ñi doon dem ci espace bi hésité wuñu ils se sont lancés kon donc tey lance-toi su fekkee nag am ngeen ay questions mën ngeen ko poser su fekkee Marème mu ngi salle wala docteur Fall ñu bàyyi leen ñu intervenir maa leen di jaajëfal bu baax